bonus bi stop mooy prime des pairs mooy ñaari nit yu dugg sa réseau ñu fay la moo xam nga dugal leen moo xam nga ñàkk leen a dugal yow dañ lay fay ñaari nit dugg nañ rek fay nañ la maanaam man dugal naa ñaari nit sa suuf tànk fay nañ la yow dugaloo leen mais fay nañ la su fekkee ne yow starter nga ñaari starter dugg sa tànk ku ci nekk daf lay indil point kii indil na la 50 points à droite kii indil 50 points à gauche point yooyu ñu la indil moom lañ tuddee pairing su dee ñaar pairing boobu noonu moom la ñuy weccee 4800 su fekkee star nga ñaari star dugg sa suuf tànk kii indil la 100 points à droite kii indil la 100 points à gauche loolu lañ tuddee pairing boobu noonu ñu ngi koy weccee ko 9600 kon yow soo nekkee star ñaari star yu dugg sa suuf tànk nga dugal leen ñàkk leen dugal am nga ci 9600 xanaa loolu neex na waay nga dugal ñàkk dugal am nga 9600 amul fenn lii réseau bu légal bu normal super live rek xam yow soo investir 50 000 ñaari nit di dugg maanaam yow nga dugal ñaar ñooy dugal ñaar yow ki la dugal sax su dugalee dañ lay fay maanaam kon imaginer nga dugg ki la dugal ñaar moom ñi ko dugal ñaar ñoo ñi ko dugal ñi ñuy dugal sànq ñuy dugal yow mën nga toog pas chaque jour yow mi investir 50 000 mën nga am 20 paires par jour loolu jural la 27 600 par jour mën nga am 828 000 le mois même kii manœuvre maçon sonn si naaj bi amul 27 600 yow nga toog sa kër wala ngay liggéey sa liggéey chaque jour minuit nga am 27 600 parce que da ngaa muus da nga teel a investir super live sa 50 000 su fekkee 50 000 nga am mais su fekkee 80 000 nga am yow 28 paires lañ lay fay par jour mën nga am 112 000 francs CFA par jour loolu mën la jural 2 772 000 le mois kon imaginez yow nga investir juste 80 000 di am 2 700 le mois loolu ban business moo la mën a may loolu lu dul super live su fekkee da nga investir 380 000 nag foofu moom kenn du la limité kenn du la ne 20 wala 40 yow illimité lañ lay wax moo tax Suprême Plus bi maanaam tey yow mën nga am 48 000 chaque jour compter 48 000 pendant 10 jours loolu ñaata la 480 000 mën nga am 100 000 chaque jour mën nga am 200 000 chaque jour mën nga am 1 million chaque jour amul limite su fekkee super nga aussi mën nga am 96 000 tous les jours imaginez 96 000 tous les jours pendant 10 jours mooy ñaata ça veut dire que ñaari nit yu dugg sa réseau par heure par jour am nga 96 000 ñaari nit yu dugg sa réseau am nga 96 000 kon yow en 10 jours mën nga am 960 000 yeneen 10 jours 960 000 yeneen 10 jours 960 000 presque 2 millions non presque 3 millions revenu passif nag laa wax moo xam nga def effort nga ñàkk d'effort da nga koy gagné soo amee benn réseau bu solide